mbokk yi kon mu ngi noonu xabaar ba daanu na Maulana Cheikhul Xayri mu ngi noonu départ fi nga xam ne moo di Madina Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass utal ci fi nga xamante ni bii moo di Dakar ci lan ngan gi nga xam ne sababul xayri ñoo ko éviter muy Senes al Xayri mu nekk ñetti fan tey mooy accueil bi kon ñu ngi oo taalibe yëpp vers 13h fekk leen ci cimetière yi Yoff yi ñu accueillir ko accueillir bu mag a mag a mag bu ko daal defee ànd ak moom ñëw dugg ci biir cité Djily Mbaye incha allah ànd ak moom comme daal teeru bi ci tënk lool wax leen ne incha allah ci kanam tuuti vers 13h incha allah ñu ngi leen di xaar si cimetière yu Yoff yi kon heure bi mooy vers 13h fekk yéen ñëpp ngeen ran si cimetière Yoff yi xaar Mawlana Cheikhul Xayri départ na utal si Dakar kon yow mi doon laaj xabaar baa ngoog jaa ngeen jëf. alhamdulilah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. yàlla def ñi di jaamam itam tànn. jaamam yam gëdëm. jaam yam toppul dara. jaam yi yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam. yal nañu yàlla méngoo ci saayir ak ci baati. yal nañu yàlla fegal mépp musiba ak bépp balaa. yal nañu yàlla fegal bépp xay ak borom xaywa. yal nañu yàlla xiir jalam bëgg ak jalam gëdëm. yal nañu yàlla jox ñëpp seeni càkkutéef ci saayir ak ci baati. yàlla baal ñu ñun ñëpp. baal suñuy waajur ñun ñëpp. baal suñuy mbokk yëpp. baal suñuy xarit suñuy taalibe ak képp ku ñuy dénk ñaan képp ku am ak ñun kolëre yal na ko yàlla jëriñ ci saayir ak ci baatin ci àddina ak ci àllaaxira yal nañu yàlla wattu ci gëm yàlla wattu ci suñuy doom ba pencam yàlla yal nañu yàlla boole ci jaam yem sopp